aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. mbokki jullit yi, seen mbokk Imam Abdou Mbaye fii ci Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di jaarale nuyoo bi nag fii ci rajo bii ñuy wax Takku FM nag rajo bu bees la boo xam ne kaar bees na waaye am na doole ci la ñu leen di nuyu fas yéene cee tàmbali émission boo xam ne incha allah ñu ngi ko fas yéene tudde Iqra, sànni ci ay kàddu yoo xam ne xëy na du bare waaye dana jëriñ ñiy déglu incha allah. su ko defee nag ñu bokkoo ñi nga xam ne bii ñoo ubbi groupe bi ba noppi itam taxawoo sonn ci lool ñu ñaan itam nag ngeen dégloo ñu xel te ba ñu dégloo xol. émission loolu la laaj. ñoom nag bi ñu ma joxee émission bi dañoo wax ni sama émission dañoo bëgg ñu tudde ko Iqra nag li muy tekki mooy jàngal. Iqra li muy tekki mooy jàngal. baatu Iqra nag moo tënk àdduna yëpp, maanaam ku xamul da ngay def ni Iqra dañ ko wàccee ci alxuraan ngir li ñu waxoon Seydina Muhammad ni ko jàngal, waaye déedéet Iqra ñëpp lañ ko wàccee ci ñoom. ñëpp lañ ko wàccee ci ñoom mooy ku mën a doon rek dangaa war a jàng. ku mu mën a doon rek dangaa war a jàng. jàng nag teguwul ci jàng ci téere yi wala jàng ci livre yi wala jàng ci kay yi, déedéet lépp loo jàng ba am ci xam-xam rek dugg na ci Iqra. mboolem xeeti xam-xam yi métier yi ànd ak jamono sax dugg na ci Iqra, muy mécanicien muy maçon muy yëpp dugg na ci Iqra. loo jàng ba mën ko rek dugg na ci baatu Iqra. moo tax Iqra moo tënk lépp. bokk na ci njëlbeenu njàng muy Iqra boobu, bokk na ci njëlbeenu njàng njëriñal jàng bokk na ci njëlbeenam muy nit ki mën naa jàng lu mu jëfandikoo. nit ki mën naa xam loo xam ne jëfandikoo ko waaye mun na jëfandikoo lu mu xamul. dama ni bokk na ci njëriñi xam-xam, nit mën naa xam lu mu dul jëfandikoo waaye mun na jëfandikoo lu mu xamul. kon xam moo ëmb lépp, donte sax jëfandikoo ko xam nga moo am solo. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa koo jox xeeti teraanga yëpp yoo xam ne mosu ko jox kenn. yàlla naw la mu ko jox ak ni yàlla toll ku muy may di la may ba la li mën a may bare na xam ne noonu la may jaarul. yàlla nga xam ne moom suuf seet ndox mi asamaan si lépp mu moom ko di may Seydina Muhammad ba ne ko wa kaana fadlullahi alayka asiman. wa kaana fadlullahi alayka asiman li muy firi mooy may naa la lu bare. la ilaha illallah yonent bi yàlla ni ko may naa la lu bare. loolu mu ne ko may naa la lu bare nag, loolu mu ko may ci lu bare teewul dafa ne ko ñaanal ma dolli la xam-xam. mbooleem xeeti xéewal yi nga xam ne yonent bi yàlla jox na ko amu ci benn bu mu ne ko ñaanal ma dolli la ko. ñu ko ñaanal ma dolli ay at, ñu ko ñaanal ma dolli ay doom, ñu ko ñaanal ma dolli alal, déedéet dafa ne ko ñaanal ma dolli la xam-xam. te kooku moo raw mbindeef yëpp. waaw ku dem ba raw mbindeef yëpp seen xam-xam nekk ci sa biir xam-xam yàlla dina ñaanal ma dolli la xam-xam. loolu donc buñ ci yemoon doy na sëkk nga xam ne kon xam-xam yi mu la lenn. waaw xam-xam yi mu la lenn yàlla dafa ne yonent bi qul rabbi zidni ilman. qul rabbi zidni ilman waxal ni sama borom dolli ma xam-xam. la ilaha illallah. te gis nga mbooleem xeeti xam-xam yi tuuti lañ ci foog jox ko Seydina Muhammad moom ñu ko jox nag lañ ko jox moom ci la ñu sédd ba nit ñi kenn ku nekk ñu naan diw géej la. ñu naan te naw seen bopp awliya yi naw seen bopp kenn ku ne yaa ngi naw seen bopp ci xam-xam. te ñun ñëpp suñuy xam-xam tuuti lañ jël ci xam-xam yonent bi séddale ñu ko. waaw ki nga xam ne moom lañu jox nag géej gu toll ne xam-xam boobu mu séddale ko kon mu nag nan la toll te teewul yàlla dafa ne ko ñaanal ma dolli la xam-xam. moo tax ma ne xam-xam moo làmb lépp. su ko defee nag bokk na ci liy gën a tardeel jamono bëgg a jiital jamono te jànguloo. heure boo bëggee jiital jamono te jànguloo rek du ngeen dem te jamono ji ci foofu lañ toll. da ngay gis kenn ku nekk ni damay nekk njiit, kenn ku nekk ni damay nekk njiit te nangu ñoo jàng. te yàlla li taxoon mu ni Seydina Muhammad Iqra dafa xamoon ne dana ko jiital ci mbooloo moo xam ne kenn xamul nu ñu toll. te mbooloo moom xam-xam dong moo ko mën a jiite du pexe du leneen du alal du pexe du doole. mbooloo moom xam-xam rek moo ko mën a jiite. yàlla ne ko nag jàngal keneen ku mën a doon na nga bëgg jiite mbooloo ne sa xel nekk ci ne dañ la waxoon yonent bi dañ la wax da ngay jàng. waaye képp koo xam ne jàngul bëgg a jiite mbooloo lu yàqu ci adduna bi moo ko yàq. te fii ñu toll nag ci lañu toll léegi ñi nga xam ne sax jàng nañu ba mën a jiite mbooloo ñu bare dañ leen teg ci gannaaw topp ñi nga xam ne jàngu dara seen wax a neex rek di raxatati di wax loo xam ne dara amu ci wax bi ci nekk boo ko toppee rek du am fu mu sës
fekk nag koo xam ne dafa fees del la xam-xam nga xam ne doo ko laaj mën na koo tekki nga teg ko ca gannaaw jiital nag maanaam koo xam ne xamul ci li muy wax dara su boobaa nag nii rek la jamono ji demee moo tax ñuy bàyyi xel ne émission bii ñu tuddee Iqra ne la wóori moo ëmb émission yëpp gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa mas a ñëw buntu àjjana fekk fa ñeenti nit ñi nga xam ne kenn ku ci nekk war naa dugg àjjana te kenn du ko réglé kenn du ko xisaab kenn du ko càmbar waaye ñoom ñëpp am nañu daraja bu toll noonu bi ñu agsee ci buntu àjjana nag ñoom kenn ku nekk ni sa morom maa lay jëkk a dugg kenn ku ne maa lay jëkk a dugg xam nga moo tax doomu aadama yàgg naa xëccoo fu dem ba dara desul lu muy dugg àjjana kay kooku jël sa yàkkamti koo xam ne yow dem nga ba yow xam ne ñun dañ la dangay dugg àjjana waaye si biir kooku kay boo fa doon am dem téeméeri ase ba yow nga xaar rek waaye teewul diggante boobu ñu nga fay buuxloo ku nekk naan maay jëkk a dugg àjjana léegi nag yonent bi daal di yëbal Jibril ni ko demal nga laajal ma gaa yooyu kenn ku ci ne nga laaj ko lu tax muy jiite muy xëccu ni moom mooy jëkk a dugg àjjana ah mu jëkk a laaj ki nga xam ne bii maam dafa nekkoon ku ñemee jàmm yàlla ku ñeme ay naafila ak ñeme ay naafila lool mu laaj ko ne ko waaw lan moo tax yow nga dangaa bëgg a dugg àjjana jiitu sa gaa yi mu ne ko waaw ndax man li ma def ci ay naafila dafa bare xeeti jàmm yàlla mi ci def dafa bare wax ko ba pare mu ne ko waaw jàmm ya naafila yooyu ngëneelu naafila gi ba nga xam ne naafila gi bari na ngëneel ba nga war a dugg àjjana kan moo la ko xamal mu ne ko xanaa borom xam-xam yi mu ne ko waaw kon kay yow ñooñu war nga leen a respecté war nga leen a jox cër yow comme borom xam-xam yi ñoo la xamal darajee naafila ba tax nga ne da nga bëgg dugg àjjana ngir naafila yi nga def kon nga xam ne ki la xamal loolu war nga ko jox cër kon nag bul di jiitoo di sa sëriñ bàyyi borom xam-xam bi mu jiitu kooku mu daal di toog xam ne li ñu ko wax dëgg la mu laaj keneen ki ci des ni ko yow fan nga sukkandiku ban na ni bari yow yaa war a jëkk dugg àjjana mu ne ko waa man dama doon jihaad ci yoonu yàlla di xeex ba ñu rey ma maanaam ci yoonu yàlla te ñu wax ni shahid mooy ku dee ci xare ci wàllu islam kooku dafa war a dugg àjjana jihaad bi mu doon jihaad ba dee nag moo tax ma ne ñii maa ngi war a jiitu ci àjjana ndax man sama bakkan laa jaay mu ne ko waaw kan moo la xamal yoonu jihaad kan moo la xamal yoonu jihaad loo xamal ni jihaad yoolam mooy payam mooy àjjana mu ne ko man borom xam-xam yi ñoo ma ko xamal mu ne ko ah waaw kon kay yow borom xam-xam yi waroon lu jiitu àjjana waaye borom xam-xam yi lii nga xam ci yoonu jihaad ñoo la ko xamal kon kay bul jiitu sa muallim maanaam bul jiitu sa sëriñ bi la jàngal kon dellu ci gannaaw nga bàyyi sëriñ bi léegi ñu soog a laaj ki nga xam ne moom dafa tabe moom lu mu am joxe tabe ba nga xam ni léegi nag ñu laaj ko ni ko waaw yow lan moo tax nga bëgg maanaam ni yow yaa jiitoo ci àjjana mu ne ah man de yàlla dafa dogal mbooleem lu ma mas a am lu ma liggéey muy lu leew rek dama ko def ci yoonu yàlla lu am solo bi noonu lu ma mas a liggéey te mu leew rek dama ko def ci yoonu yàlla te ñu wax ni maanaam yoon boobu kenn xamul lu mu toll yoon boobu nag moo tax man maa jëkk dugg gaay ñu ne ko waaw yoon boobu noonu kan moo la xamal ni war naa tax nga mën a dugg àjjana mu ne boroom xam-xam Jibril ni ko ah yow kay kon boroom xam-xam yi waroon ñu jiitu àjjana ñooy sa sëriñ danga koy wormaal waaye gis nga ni xam-xam toll bi ñu laajee nag boroom xam-xam ba ni ko waaw yow lu tax nga wax ne yow yaa bëgg a dugg gaa yi àjjana mun leen maanaam li tax ma ne maanaam may wax loolu yoolu njàngale laa xam nu mu toll yoolu njàngale moom laa xam nu mu toll ah léegi nag waaye kii nga xam ne dafa tabe moo ma dimbali ci lu ma jàng ba tax lépp li ma jàng ma xam mbool li ma jàng lépp kii tabe moo ma dimbali ba nga xam ko jàppale ma ci lépp jàppale ma ci ay téere jàppale ma ci dund jàppale ma ci nu ma mën a jànge ba tax lu ma xam ma xam ko di ko lu ma mën a xam yépp ma xam ko di ko jàngal nit ñi moo tax nag may itam bëgguma dugg àjjana di ko jiitu xool moom xam-xam baa tax moom kenn waxu ko ni sax bul jiitu ñii moom moo daal di xam ni warul jiite kii ndax cër warul jiite kooku ndax cër du mu jële ci moom léegi nag Jibril ni ko nag yonent bi ndax dégg ñoom kenn ku nekk lu mu tontu mu ne ko waaw mu ne ko kon nag kooku tabe na jëkk dugg àjjana ñu toog ñu doog a woo borom xam-xam bi mu dugg àjjana ñu doog a woo ki nga xam ne doon jihaat mu dugg àjjana ñu doog a woo ki nga xam ne di doon joxe alalam maanaam ci yoonu yàlla mu doog a dugg àjjana yooyu yëpp nag day wane ne maanaam xam-xam mooy lépp ndax mbooleem ñoom ñeenti ñee ku ci ne la nga doon taggoo mooy sa yeneen jëf kii nag moom xam-xam rek la ko gaa yi taggee wane ni lépp lu ñu xam rek ñu ngi ko xamee ci xam-xam te moom mooy mu ko jàngal kon nag borom xam-xam yi ci seen bopp da ci yonent boo xam moo ci am al ulamaau warasatul anbiyaa yi yonent bi nee na borom xam-xam yi ñoo donn yonente yi nag ku leen donn dangaa war a jàng
képp koo xam ne dañu la yaa doon yonente yi ndax borom xam-xam yi nga doon yonente yi léegi nag ñun ne yow yaa doon yonente yi yow nag nga bëgg ni nag yow doo jàng wax dëgg yàlla kooku lu yàqu ci sa àddina sa jamono yaa ko yàq su ko defee nag bokk na ci ñàkk nite nit kooku nag jamono bu ne la ñu jamono bu jiitu ak bii ñu toll ak bii ñëw gis nga képp ku nekk ci kaw jamono kontal sa borom xam-xami réew fu la gën a perte amul Sénégal nag foofu la ñu toll dama ne ab yonente moom dootul wàcc mukk xam-xam yi yonente yi doon jàngale borom xam-xam yi ñu dajal ñoo koy jàngale ak borom xam-xam yi ñëw ak borom xam-xam yi weesu ñooñu nag ar bu ñu waxee rek bàyyil xel ni yonente yi ñooy wax bu fekkee nag ñoom dañuy wax nga ni diw rek moo ko wax te fekk kooko wax yàlla la wax wala wax yonente bi la wax nga ne nag diw rek moo ko wax yow doo dem fenn ndax dootoo dégg yàlla ñu la nangam ndax yàlla li doon wax na ko ba pare ñi ñoo koy jàngale yonente bi dootoo dégg mun la nangam wax na ba pare ñii ñoo la koy jàngal kon nag ñii boo xeebee seen wax ñàkk nga moo tax dama ne képp koo xam ni dafa xeeb borom xam-xam yi ñu jamonoonte moom ñàkk na ndax ñëpp jàng ba am xam-xam ya xam-xam yàlla mën na ko waaye du ko def waaw moo taxoon yàlla bu mu xamee ne xam-xam du matale mu ni fas alo ahla zikri wa kuntum in kuntum laa ta'lamuuna fas alo ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna na ngeen laaj ñi jàng bu fekkee ni bii xamu leen su ngeen xamul na ngeen laaj ñi jàng bu ko defee nag maanaam lënt dootul am kenn néew la farata la faw nga jàng ba xam waaye nag boo xamul loo bëgg a dugg na nga ko laaj ñi xam yàlla noppa nañu loolu lu am solo la aaya boobu la moo gën a laabir ci alquran fas alo ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna aaya boobu ni la wër ni képp ku dugg ci pax yaa ci dugal sa bopp waaye su fekkee lépp looy bëgg a dugg ci xamoo ci dara nga dem te ka nga xam ne bii xam na ci dara nga laaj ko lam la wax nga def ko jàmm rek mooy am ñun nag dañ dul xam ba noppi dañu nangoo laaj wala ñu war a laaj ñu xeeb leen waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamina yii lañu fi doon jot a jàllee li muy gàtt am na solo lool ci ku ko dégg kon nag seen mbokk Imam Abdou Mbaye mu leen doon defal waxtaan fii ci rajo bii ñuy wax Takku FM ñu ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.